waaw waaw Safi Dieng ak Ndor Safi Dieng ak noonu Safi ngi noonu ndeysaan Safi ngi noonu waaw waaw Safi Dieng ndeysaan ndeysaan Safi ngi noonu ay la xay la waaw waaw Safi Dieng ragootina na war wi jeex war na war na war wi jeex Safi Dieng ragootina na war wi jeex hey ñool way fa so Safi ngi noonu ndeysaan waaw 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 ndeysaan Safi ngi noonu waaw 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 Safi ngi noonu waaw waaw Safi dafa na ma tooyal xaftaan mi waaw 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 ndeysaan Safi foo jëm Safi foo jëm Safi fu mu jëm Safi foo jëm Safi fan nga jëm Safi foo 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 jëm Safi fan nga jëm ko soxla borom kees ñëw na ndeysaan barke Maam Sera Fall ko soxla saak borom kees ñëw na atsi nga borom kees ñëw na macha Allah waaw waaw Safi ngi noonu ndeysaan jàmbaar borom kees ñëw na borom ñu atsi nga Safi kan la ku doon nelaw na nga yeew borom tool bi ñëw na gani ku doon nelaw na nga yeew borom tool ñëw na maa la ko wax kon kenn dootul bay ku dul yow la ilaha illallah Safi ngi noonu teg na mbënd bi loo bëgg mana Safi combat la barki alxuraan combat du ko daax revanche la xam na ni revanche la sax moom xam na ni combat bi revanche lay doon dafa daan sama grand frère Tony bu kër bi te moom xam na ma moom xam na ma xam naa ko na ñëw fii ñu bis ko man ñi ma fi daan bari na man daan naa fi Luc Nicolaï bu Mbour daan naa fi Papa Sow daan naa fi ñi ma fi daan bari na fii nii bari na fii la sama carrière yëpp fii la nekk dugal si moom bëgg setal suñu der bëgg setal suñu der moo ma dugal si moom mais du ma ak moom parce que moom mag la man xale laa te làmb xale moo koy def barke alxuraan aja